asalaamaaleykum mbokk yi tey nag vidéo bi ma def ci daaray kaamil Touba dama ne ñiy jàng kaamil bi 28 personnes lañ te chaque semaine ñu jàng 28 kaamil ma ne chiffre 28 bi xaw ma ban secret la ci sëñ bi jublu waaye maa ngi ciy ñaanal jàmm Sénégal yëpp. benn kilifa moo ko dégg boo xam su ma waxoon turam di ngeen ko xam mu ne ma ñëwal ma daal di dem ca moom mu daal di ma da nga ne xamoo secret 28 tey laa lay jox benn secret 28 boo xam ne mën nga ko tasaare sénégalais yëpp jot ci moo tax may def vidéo bi maa ngi leen jégal bu baax a baax nee na lii mu leen di bëgg a wax ku ko def kenn du mën a njaalo ak sa doom bu jigéen lan la diglu ko bu baax a baax nee na moom bëri na ñoo xam ne ñi ngi déplacé wu di ñëw ba ci moom mu leen di defal ak fas goo xam ne lim ci jublu mooy su la ko takkalee xale bi kenn du mën a njaaloog moom waaye nee na fas gi symbole rek la waaye li muy wax bokkut ak fas gi waaye sénégalais day koo xam ne su ñëwoon nga ñaanal ko rek ni ko jàpp na demal mën naa am du ko gëm nee na moo tax mu ciy boole fas googu diglu bu baax a baax soo si jotee nag na nga ko partagé ba sénégalais yëpp jot ci ngir yàlla rek ndax moom da leen di jariñ nee na képp ko am doom bu jigéen boo xam ni gisagul mbaax su dee sa doom la wala koo xam ne araamu la mën ngaa jël sa loxo nga teg ko ci naqam nga daal di jàng lii ma lay bëgg a wax wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila ba muy 28 fois nga tifli ko ci naqam nee na kenn du mën a njaalo ak moom su fekkee koo xam ne daganu la nag nee na da ngay jël biteel nga jàng ko ci ñaar fukki yoon ak juróom-ñett mooy 28 fois nga jox ko mu naan kenn du mën a njaalo ak moom waaye diglu bu baax bala ngaa dem mooy ki koy defal faaw mu nekk koo xam ne musta njaaloo ak jigéen leer na partagé leen ko incha allahu rabbi boo ko defalee sa doom nee na kenn du mën a njaalo ak moom la wax jottali naa leen ko du ma ci lenn lu dul ko jottali rek jërë ngeen jëf mbokk yi